en bi moom tojul mu jël ko tojaat na ko tojootul encore ndeysaan la ñaay naataangam ñu koy jàppale si ate ba xam pare na nee nga guy gi fompa sa tànk yi waa fii lu leer rek lañ bëgg la ñaay naataangam ñu koy jàppale ba xam pare nañu mi ngi noonu 18h10 lañ ko sifflé diggante guy gi senior ak ki nga xamante ni nii mooy Boy Diop bu Yaraax ndeysaan mi ngi noonu bu leen ko jaawale Guy gi senior la ak Boy Diop bu Yaraax waaye bu leen ko jaawale met sa borom Yaraax mooy jaay yére yu baax yi kenn du moom doomu nday wës jàmbaar maa ngi lay nuyu suma xarit bi nit ku baax nit ku bëgg nit ndeysaan mi ngi noonu ñooy ñaari mbër yaa ngi noonu ku si nekk teg nga pied gauche yaa ngi si sa garde normal ña ngay bële placé wu latéralement Guy gi senior ak Boy Diop Yaraax jàppante foqante nañ baaraam jàppante nañ foqante baaraam jàppante ña ngay foqante baaraam ndeysaan kor na ko moom Guy gi dóor na Boy Diop kor na ko Guy gi ngi dóor jàpp na si poignet ba bàyyiwaat dóor na ko pour mu sigi pour mën a jàpp Yaraax nag am nañ 3 victoires pour le moment mu koy plaqué ba bañ attention dóor na ko mu génn ndeysaan Boy Diop ak Guy gi Boy Diop Yaraax Guy gi senior Mor Fadam Abou Sefa waaw Boy Diop ak Guy gi combat bu garaaw la Bébé Guy bi may 8e combat am 7 combat 7 victoire Boy Diop musul dégg mu ñël ñoom ñaar ke musul dégg mu ñël combat jànq la combat jànq la waaw mais xale bi muy bëreel daanaan la muy Boy Diop mais Guy gi tamit daanaan la bo vraiment Boy Diop mu ngi naaj ci Boy Diop tekki na sengoor yi génn Boy Diop génn Boy Diop génn jël na avertissement Boy Diop Yaraax Guy gi senior Mor Fadam ña ngay déplacé wu Guy gi senior ak Boy Diop mais gis nga Guy gi bi bëre mag dëgg lay bëre waaw xoolal xeex bi Boy Diop bu ñëwaatee boobu sàcc ko daa tëb non mbër booy dóor di tëb waaw wóor mi ngi noonu xoolal ko suy kenn bougé wul kenn bougé wul ñu ne tekk tekkaaral waaw waaw attention doon na si kawam Guy gi doon na si kawam Diop da nekkul ci lamb ji Boy Diop waaye nekkul ci lamb ji doon na ko génn jël day jël 2 avertissement jël na avertissement day waaw arbitre bi wax na sëriñ baa ngi conseillé waat waaw ma ngay wax entraîneur ba olof ñaari na golo bu jiite di yëg day gas maa la wax loolu mbaa jommiwul doy na waar de Diop doo am nga combat nag yaay ngi seet si bëre bi lay seet si ñu ngi foqante ay baaraam
Pardon na ko mbañ. Ma ngay door. Gouygui ak Boy Diop. Dox si kawam liggéey dox kawam mais Boy Diop daa bëgg a jàpp te Gouygui loolu la koy xañ daa bëgg a jàpp mais Gouygui loolu la koy xañ Boy Diop ak ki nga xamante ne nii mooy Gouygui Junior attention génn nañ saako yi arbitre bi la war na Boy Diop Yaraax ak ki nga xamante ne nii mooy Gouygui Junior Mor Faram ñu ngi noonu ba léegi xaar nañ tàggali ko sànni war na ko mu ngi déplacé mais Gouygui ko cadré Gouygui Diop da war na nangu Gouygui di ko cadré. waaw waru ko nangu. waaw cadré bi ko Gouygui cadré moo ko dérangé. moo ko dérangé. attention sànni na. mi nga xam ne Badou Guénaat. dóor ko mu koy dóor. xeex nañu. lamb daa métti bu ñu doon sama day daw. daa métti. déjà avertissement moom it. jël na Boy Diop am na 2. Gouygui am na 2. Gouygui am benn. am benn. mais Diop doon na bëri digg géew. waaw digg géew bi la war a bëree. mi ngi noonu ñoom ñaar attention. jàppante nañu ba foqante baaraam. jàppante nañu ña ngay foqante baaraam.
daa bëgg a bëree moom Boy Diop waaw mooy si géew gi li bëgg a bëree fam ñu si géew gi. fam ñu si géew gi. mi ngi noonu. Boy Diop jàpp baax na. jàpp baax na waaw. mitaan nañ mitaan mitaan. mitaan nañ. mitaan nañ. mitaan nañ. moo ngi noonu temps bi la muy waxaat ne leen mais coole bari na ma. ndeysaan conseil yi bari na ku nekk ak conseil. waaye mbokk yi bu leen fàttali Barça toog na de mission bi mais mission bi daa mel naa toog àlloo mission fay mission bi dem naa fay Barça toog na ay waay mais dimbali leen Barça jamono ba WhatsApp amee ba léegi Barça demul finale Ligue des Champions musul estati Barça en finale Ligue des Champions kenn musu ko gis estati ay waay jile ay waay Barça bi fu mu jëm war na dimbali boppam de ba ak couleur xewee ba léegi Barça demul final noir et blanc la gën a dem final noir et blanc. Ari baa ngi wax ak ñoom nee na saako yi fekkul kenn lala waaye mission bi dem na en fait ban mission ngeen nekkati waa Barça yéen am courage ban mission ngeen nekk mission ba jeex na. may leen ma ngeen ma mission ba Ndiaye Balla arbitre bi na combat ba bébé Gouygui wala Gouygui junior bu Mor Fadam ak Boy Diop bu Yaraax Ndiaye Balla yow xanaa supporter Barça nga ndeysaan ña ngay delluwaat fu ñu jóge woon Boy Diop Yaraax Gouygui junior écurie Mor Fadam Guédiawaye waa Ndiaye Balla waaw dégg naa la waaye Cheikh Diop nuyu naa la góor gi Sow maa ngi lay siyaare Mor Talla Dieng ndeysaan aade nuyu naa la bu baax a baax ak Badou Ngom yéen ñekk ci commentaire maa ngi leen di jaajëfal di leen nuyu du nuyu Tafa Ndour depuis États-Unis maa ngi koy siyaare moo ngi noonu Ndiaye Bamba sama xarit bi ndeysaan El Hadj Diouf nuyu naa ak Tafa Ndour nekk ca États-Unis nee naa la fépp foo xam doomu réew maa ngi fa rek maa ngi lay nuyu di la siyaare jox sama coono tukki neex na waaye ñibbi see ko dàq
jaay bala waa supporter Barça la noonu la mën a demee delluwaat na si saako ya mais Boy Diop di ngeen dem saako yi daa bari Assane nuyu naa la bu baax yow Assane jox la sa wàccuwaay jël ko bañ na génnaan na Boy Diop da ngaa jege saako yi bu la songee da ngay jël foofu ngay génn Douglas numéro 2 maa ngi ñaanal suñu borom dafa ko tan naka jaw tu la bu jàpp am na 3 avertissement Bavar Ngom nee na moom hasard rek hasard si kanam la diggante ak ki nga xamante ne nii Arsenal ak kii la ñoo diggante ak ki nga xam ne Paris attaque ñu ngi xeex Douglas numéro 2 maa ngi lay nuyu de ziar di la ñaan yaa su bu defal la jàmm ju bare da ko ak lu lamb gestu ndaw la woon nekkoon ci lamb di liggéey ndeysaan mu daal di am blessure na ko gars yi gestu géej waaye gestu ko Tafa Ndour moom géej waaye ko ñor ci biir feebar bi heure boo gisee mi commentaire si lamb naan la géej waaye lay def zone pour lay def Assane merci beaucoup yow kontaan naa ci yow combat baa ngi noonu Gouygui Junior lañ jàkkaar lool ak Boy Diop El Moustico nee na lu mënti xew seen noos ngeen waa baax na amul problème attention dóoraan na ko gën na ma ngay xeex ña ngay xeex Mame Aïda Bey depuis États-Unis sama xarit bi nam naa la maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye ñaar Mame Aïda Bey nuyu naa la baax Bavar nuyu naa la merci Bavar Ngom ñaari xale yi jàppante nañu ñaari xale yaa ngi jàppante nee naa la fépp foo xam doomu réew ba fa rek nuyu naa la siyaara jox sa wàccuwaay di wax tukki nee na waaye ji bi see ko dàq ndeysaan mu ngi noonu El Moustico siyaar naa la jox sa wàccuwaay Tafa Ndour wel gaan nuyu naa la bu baax Tafa Ndour ma nga ca États-Unis Gouygui Junior ngi pompé ay coup mu ngi koy pompé ay coup dóor ko tànk bañ na dóor ko tànk bu bañ ñu ngi dóorante ay coup rek ñu ngi dóorante ay coup mu ngi koy jéem a remplacer mu bañ El Moustico nee na dimanche inshallah waa dimanche classico bi du yomb de soppay imam Cheikh Tidiane Cissé sa Italie maa ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay bëgg ko génnee mu bañ ñu ngi noonu ñoom ñaar El Moustico merci beaucoup Mame Aïda Bey merci beaucoup yéen ngeen bëgg moom fi bàyyi ngeen kontaan rek ma fi bàyyi ndeysaan damay bëggalante ak yéen ñu waxtaan di seetaan kamb ji lu am solo ngi noonu yéen bëgg leen rek waaye ñaari mbër yaa ngi noonu ba léegi diggante Boy Diop bu Yaraax ak Gouygui Junior bu nga xamante ne mooy géej waaye daa wàcc ba suuf jàpp ñaari ngemb waa Yaraax tàcc kontaan mu bàyyi waat ko mu ngi koy plaqué ma bañ plaqué bañ na ndeysaan dóor na mu ngi dóor wàcc di ko tib bañ na génne waat na ko 4e avertissement El Moustico merci beaucoup kontaan naa Mame Aïda Bey nee na Albourakh la ñuy topp merci beaucoup Mame Aïda Bey jël na 4e avertissement doy na waar jël na avertissement bëreel Gouygui bëreel benn avertissement moo des benn avertissement moo des bëreel Mame Aïda Bey merci beaucoup kontaan naa ci yow Boy Diop bëreel bu taam yami fi da ngay ñàkk de benn avertissement moo dese
IAP merci beaucoup IAP. noonu ñu ngi attention tooñ na ko Boy Diop demal bëre ji yéen ñeeg si commentaire yëpp bëgg naa si yéen kontaan naa siyaar naa leen Ibra Gassama nuyu naa la siyaar naa la ca Italie mi ngi noonu jàpp na mi ngi bëre ak moom naan di faal sama xarit bi naan di faal sama xarit bi dama naan mi ngi noonu combat baa ngi noonu ndeysaan Mamadou Ndiaye bu dugar pël maa ngi lay di la siyaare bu baax a baax jox sa wàccuwaay Matar Touré siyaar naa la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax dafa andur ca États-Unis niyaar naa la aade nit day wax lu ko wóor doona ko tàng ma bañ laa ilaaha illallaah aade nit da ngay wax lu la wóor mi ngi noonu ndeysaan Astou bu Karbala nuyu naa la siyaar naa la ba bëgg Mata Touré sant naa la gërëm naa la jox sa wàccuwaay bu baax talaa bu jeex jàmm wa soof nga ngay Bantamba ak Albourakh talaa Diop Bantamba ak Albourakh mi ngi noonu doublage numéro 2 waa samedi Pape Thiam mooy ñëw ak suñu temps bi léegi mu jeex bëreel Boy Diop bëreel babaar bu prison bi ba moo koy puus génn na daa ba jeex na Jenas Mata Touré Sa Thiès nuyu naa la temps bi jeex na temps bi jeex na temps bi jeex na mi ngi noonu looloo fi amoon tey journée li nga xam mooy jeunesse production ndeysaan mi ngi noonu diggante Boy Diop ak ki nga xamante ni mooy Gouygui Junior am na ndam paveti Moussa Ndoye mu ngay jëli Gouygui Junior Moussa Ndoye nga koy jëli ma ngay félicité xam jëli ko am na solo